30 000 taf Fodé yow koy seet wër nga dëkk bi roulé ba sonn gisoo kenn kooku bu leen nga ne naa dem ci sama dof ba yàq nga ko de dof bi dafa nànd léegi waaw ba pare nag damaa xew xale xaalis xale kàtt gab nam ma dara mën la ñëpp di wër dama bëgg nga xam ni duma yàbbi di saxaat day salte waaw duma ko def yow Fodé yaa ngi ci sa yii ba tey doo changé ba ma la bàyyee ba tey danga mel ni ku gën a dof xool koog yu ëpp yi ñoom pat dele faak ay dàll yu ëpp xar day weesu mbote sinon rek ñu def ko tabaski waaw dëgg neexul dama am xale bu góor bu bees tàq bu ma dajji ci paquet waaw Assane moom laay wër fi mu toll nii moom laay xaar pour defanteeg moom yu baax Fodé jugal looy xaar dama lay door de jugal yu def nga dinaa couplé yow di gën 31 ñu la ëpp bii laay bëgganteel ma ne nga dem xool ko muy mel ni looy bi jël première kanam gu wéet gi xoolal bu ma laaj may de ci may daal nga bëgg a appuyé wu defe ne dina tax nga ànd ak man yaa ngi may ci pot ca biti ànduma ak yow fenn ci biti man du ma yàbbi di seex day salte ñoo Fodé du dem waaye nag dóor naa ko 1-0 waaye yow Fodé mi man lay wër léegi kii bàyyeegu ma temps yi may def la di ko romb nii palaasam nii di def ba mu tëgg a sëbam moo tax mu topp si waat na man du ma yàbbi di seex bàyyi naa la te duma la gestu waaw man xale bu góor buy tëlaate laay wër ku may dóor may fayu dëgg neexul ñuy tëlante nii yooyu laay wër mujje yow Oumy lan la sama tante looy dee sa tante teel a 31 wala teel a waat yow Oumy lan mooy sa yoon ci 31 ak loo ca 31 we Oumy doo dem tëdd Oumy wuy ma patron bu mag ba dem na ku ndaw kaa nga fi te day dóore dama lay dóor de ci biti gaaw a kon ko yu tàllee na ba yow nag Sénégal xam ngeen du dem boo ñëw indi benn booy dem yóbbu fukk non Oumy dafa branché léegi nag de kii dinañ ko ah wax rek fu ñu la fekk. yow tamit dox rek waaw yow Zane coiffure mii rek sànq ba tey ma lay xaar. yow du tey la 31 décembre salon bi dafa feesoon dell ak nit ndaay moom mujj defaral parce que Sali aan amul jot. ma xool. gisoo nii tresse bi rafet na. waaw benn tresse ñaar la mu bëggoon defar moo ko defal benn. rafet na trop rafet na wuy ma ah. tomate farce yegsi na. farce xaw ma loqati waaye gisuma fi kenn bay jóg fari mbay fi ñëw ma dàq ko. loo ko wax jànq. dàq rek nee naa ko yaa nga kër sa yaay. yaa nga fa nii de tax mu jël olare bi dem kër sa yaay dem ndax bëgg dof la bëgg moom dof la dana dem. moo bëggul kenn gëmuñu dara ñoom ñëpp a yem. bay jom nag bëgg na la moom day jooy rek day pëlëre chaque jour ndax yàlla. jànq. boîte vocale. boîte vocale man de damaa jommi 31 décembre ak 24 a ca yam boîte vocale rek góor ñëpp dañ koy man ko boîte vocale rek loolu jaaxal na ma seeni TikTok la ak seeni film. Siri non disponible. non disponible. oui sama aal ma sa téléphone daal man sama téléphone la. aal ma sa téléphone moo xam am na téléphone du ci téléphone ba ca boîte vocale bala du ci man yëpp téléphone yëpp a yam dimbali ma yow nag yaa ngi doog a jaaxle. non lii mënul nekk. tomate farci jox ma 350 000 ne ma jour 31 décembre maa ngi yow dañuy ànd dem restaurant reeri ji ma woo ko jot boîte vocale xanaa kay téléphone dañ koo sàcc wala mu fàtte ko fenn. wuy ma mën a demee na téléphone bi dugg ci ndox. jëkk 350 000 dugg na ci kër gi nga def ko ci sa bopp si ma seetaan. daal du lépp ngay yëg. 350 000 foo ko def jànk yow jànk léegi xàmmeetuma la de. lan moo ci des. xool daara xool sama xol bi dafa jeex bu ko gën a tàngal dégg nga maa la gën a jeex la xol jànk nag léegi xàmmeetuma la góor lan doon wax moo leen de mais góor ñi leen doon tuum jigéen ñee ne kiris waaw dëgg neexul waaw ndax man ñi ma taamu man tey ci guddi gi bari na góor ñu bari ñoom Assane ak ñoom Mor ak ñëpp ma baleen fa ni yow laay. wax xaluwaay Beyoncé and Jay-Z happy new years at bu bees bi. Irana yaa ngi ceene sit down wax xaluwaay cët. xaluwaay moo ma jaaxal xës foo jaar. ci jaww ji. jaww ji kon da ngay naaw léegi. soo loolee baby let's go what's up. waxal cët. baby yaa ko teree neex jaa naa sumay cuus ndax yow barki Serigne Touba. waaye xës jaay cuus pour la. non kii demul.
ah waaw dëgg yow loolu nga gis. waaw loolu laa at bu bees bi xanaa di nga ci noppi ngir yàlla. yow at bu bees bi di nga ci bàyyi ñam. let's go what's up babe wala boog. xës yow kii àndut ak yow xaw ma dangaa jaay say daal xaw ma yow war ngaa xalaat ni di nga ànd. daal mais moom fekkatu ngir yàlla sonal nga ma trop. wéqul ma gum fequl. ah wala boog babe takk jóg boog. yow xës let's go. yow ku la habillé. yàlla ji. day day xaluwaay benn instant. yow léegi dangaa augmenté rab bi nii fi mu toll nii dangay Vadada obligé ah xës. don't touch me baby you speak ah mu may help me what's up let's go baby wala ma boog. saaga de muy du ma Yeah. topp si mi. xoolal xës. 2 heures du matin laa. non baby bul ma tegal lii waaye tamit doo aussi bu ma wax loolu waaye let's go sama gars yi toog di ma xaar sànq ba léegi gis nga time bi jot takk jóg nañ dem boog. xës 2 heures pile nga gis. non baby yow loolu nga gis yow. waaw ñoo far next time. ak kii si baby xaluwaay cë. yéen xës mi lu ko dal kii xam nga rappeur yi dem ba ko fi ak Chris Korosam bu rate noo dëgg neexul gis nga xës boo àndee moom soirée la piste ba waroon a danse yëpp moo koy danse moom ñamax gi rek danse la ndax man yi ma metti ci dëkk bi bari na jàq. tool na 31 décembre man may mën a ànd may colli déedéet. yow sa carte de visite yu bari yi pour lan la ah. waaw dama ba suba Oumy Dieng fii bii wuy ma roule leen ma xool s'il te plaît rek maa la ko ñëw roule leen day tax te mujj Oumy Dieng ñi di bëgg di wala mujj Oumy foo jëm ak ku la habillé. dañuy baal suñu kër. baal yow koy baalantee. damaa jël engagement. engagement. Oumy demal ba suba. demal Oumy nee na dafa engagé wu xool ko tanoo yaa ngay raté mënu cee dox non Oumy du dem waaye yow sax yaa ñu tane yow engagé wu nga ñun say patron engagé wuñ kenn. allo waaw Habib Gaye bu Washington namm naa la maa ngi maa ngi sant bu baax a baax a baax a baax Daara mu ngi lay nuyu mu ngi lay nuyu bu baax waaw dañ bëggoon xam 31 de nga takk jabar kañ bi nag jaata noonu du bu ma ko paas noonu bu ma ko paas jaru ko copie. ok waaw félicitation du jarutation moom koy jarte félicité li lii lan la jaw ñu góor ñi addu bees bi dañ cee engagé wu ku ne di takk jabar bañu fi nii fàtte. ok kañ la fi takk jabar moo ma moom tamit jaaxal moo ma jaaxal moo yow dafa mel ni ñoom góor ñi duñ lay xool dañ mel dañ mi yob daal comprendre ma de waaye wuy ma doom ndey sax xoolal lii sax moo gën waaw ñu ànd ñu ñaar kese dem ci restaurant ba toog reer suñu reer waxtaan suñu waxtaan diisoo suñu diisu noonu la ñuy def bu ko defee ñu ànd ma paye la ñu xappi suñu xapp baax na wuy ma teel a nangoo neex nangul ni danoo daanu këlëb waaw lu doy ni 31 décembre góor ñi sax ñoo daan rëbb di sooy waaye 31 décembre boo xam ne tuute raté fi nga génn nii sonn ci bay bëgg a dee sa 350 000 yow moom dama defee ni say cumbukaay moo yee commencé yàqu waaw il faut nga nangu ko jox ko keneen yàqu na trop dëgg neexul moom tey nan wax ni nag nangu rek nan nangu li naan wéy sama ndey wéyaay yooyu taj temps jànq nan woo Mbaye Diop Fary Mbaye waaw yow am nga te nga looy bañ looy taamu woo ko bëgg na la soo koy woo muy accepté woo ko ñu dem da ngay réfléchir